ku xam fi mu toll ak yitteem nee na tey jii 8 heures ci suba la ko woolu mook Serigne Moustapha mais mu nee na mu fekk ko ci biir kër gi waaye nee na boo tàggoo ak sëñ Muntaxa da ngay amaat kersa ci sa bopp ndax da ngay xam fi mu jaar ak fi mu toll ak nim la gën a farloo ak nim la ëpp yitte nee na da ngay rus am kersa ci sa bopp kon ñi ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ndax wal wàccu maahil xumba mi suñ borom def na ko ci sëñ Muntaxa xar kanam boo xam ne ku ko gis rek day daal di dindi sa njàqare nee na kon kàddu yi nee na daanaka jërutoon muy waxaat waaye sañut nag sëriñ bi jox ko ndigal te jëfewuma ko waaye bu du toon loolu daanaka la ma waroon a wax waxoon sëriñ Cheikh mu sëñ Abdou Latif ndax fekkoon na yàlla def lu ko ci sëñ bi masa sant mook sëñ Cheikh mii ñoo ko àndoon mu waxoon ko ne ko nag ne xam na ne xew-xew yii nga xam ne moo xew fan yii diis na ci moom mii ba àgg ci lool diis goo xam ne lu dul ndigalul sëriñ bi mënuma cee wax sëriñ maam Thierno mii nga xam ne mooy taawub sëriñ bi sëñ Moustapha mii sëriñ bi dénk liggéey bi ci agronome la yaroo kon moom itam daanaka mënoon na maa doyloo ay waxam ndax li ma ci waroon a wax daanaka ñoom ñëpp jaar nañ ci kon ñi ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ Muntaxa rawatina nag suñ kilifa yu tedd yi fi teew xam naa duma mën a lim ñëpp waaye buñ ci tuddee ñenn ñu yóbbaale ñi ci des tàmbalee ko nag ci sëriñ Cheikh Ismaahil mi nga xam ne moo fi nekkal Mamor Jaara borom saam di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér njaboot gi it yàgg a topp ci ginnaawam di nuyu nag Cheikh Mouhamadul Xaban ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mbooleem lu jëm ci daaray alxuraan yi ci Touba ci loxoom la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha teg te moom it mu jiital ci taxawaay bu mat sëkk ci yitte ak taxawu ko ak mu yokk ñor ko ak Pastef di nuyu sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou xam naa danaa ci dellusiwaat ci cat li di nuyu sëriñ Saaliwu ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moo toog nii ci sunu wet di nuyu sëriñ Ahmad Rafaay al imaamul xatib ku war a wax ci kanamam xam naa da nga xool bu baax li ngay wax ndax ay waxam daa am solo te dëggu kon bokk na ci li nga xam ne day wane rek ne mbirum sëriñ Touba waxtu wu ne ci kanam lay jëm di nuyu itam sëriñ Ahma xalifatu Cheikh Mamadou Moustapha Massamba ak rakkab yi àndal yépp ak mbooleem ñi bàyyi ko Daaru Moxti ak Daaru Salaam ak mbooleem njabootu sëñ Touba gi ndax boo limee da ngay fàtte kon bu ma tuddee ñenn ñi rek ku ma ci tudd itam da ngay xam rek ne yaa ngi dugg ci biir loolee di sant nag sunu mbokki mbusoobe yi mooy lim den wax rek te ñi ko jiitu tuddaloon nañ ko tur yi te day bañ a lim di fàtte moo taxoon mu jiitaloon waxi sëñ Seex yooyu yëpp ngir bañoon ko fàtte kon ñi ngi sant suñ mbokki mbusoobe yi
ndax liñ boole sëriñ bi ak Mbàkke dañ cee am taxawaay bu dëgër danaa ci ñëw ci biir wax ji di nuyu nag mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp te yàlla dogal tey jii sëriñ Amdi Xadi Fall ne ci seen kanam ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér moom mbooleem rakkam yépp ak doomam yépp ndax ñoom kat dañ di ay jàmbaar léegi la ko sëñ Abdou Samad di wax ne Baay Faal yi saa loo leen gisee day gën a yokk sa gëm sëñ Tuubaa kon nag te loolu sax mooy li am nag yàlla def na Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ma ko waxee rek ci yitte ju kawe ji ndax liggéey bii dara génn ko ci ndax yàlla def na biñ fi njëkkee ñëw jóge njaareem ànd ak sëñ Moussa te yaakaar naa ne ci ab taw la te boobee sëñ Fallou Fall mii am na kàddu yu ko sëñ bi waxoon te loolu lu kiimaane da ci am ndax booba fekk na ñu ngi ci biir corona bi ajjuma ja booba sëñ baa ngi njaareem war a xëy ñibbisi mu yónni ko ci président Macky Sall wax ko ne ko boo demee nee ko màggal gi agsi na te dara mënuñoo tee màggal bu sun bakkan yépp doon faatu ba jeexit du tee dañuy màggal loolu àjjuma ci ngoon la nga xam ne ndigal la lu ko sëñ bi wax mu ànd ak sëriñ bi ci suba gi jëm si Touba ñu jaar fii ci Baye Fall gi booba nit ñi tiit nañ lool te xamuñ ne sëñ bi jiitu na leen bu yàgg sëñ Fallou mii moo yëkkati ay kàddu ne ko Mbàkke nit ñi jaaxle nañ de ci màggal gi te booba moom xamagut li ci sëñ bi def yaakaar naa ba mu daaneelee wax naa ko ne ko am na ci ndigal lu sëñ bi joxe bu subaa da ngeen ko dégg ci dimanche ji yaakaar naa ne ci lañ ko leerale nee na fii la ko waxe woon kon nag pàkk bii moom xam nañ bu baax li ngeen ci def ndax kat bi ci Seex Mouhamadou Mountakha sonne ba pàkk bi ne ci loxoom da koo yittee lool yitte joo xam ne da nga xam ne lii kat ndigal la lu bàyyi ko ci sëñ Touba jaar ci moom ndax ba mu ko njëkkee yónni ci sëñ Seex Jëmb daa xëy ak suba teel mu woolu ko mu dem fekk ko ci kër sëñ Touba gi ca biir néeg ba mu ne ko dama laa bëggoon a yónni ci sëñ Seex Jëmb ndax dama am yéene ju rëy te foofee nekkoon barabu fowukaay ma bëgg koo def daara yi sëñ Touba bi ma xalaatee moom sëñ Basiiru moom sëñ Muntaxa ma wax ne liggéey bu toll noonu réye noonu njabootug Cheikh Ibra képp ñoo ma ci doy noonu la ko waxe woon yaakaar naa ne loolu kenn fàttewu ko kon ñi ngi ñaanal sëñ Seex Jëmb ndax gis nañ yitte jim ci defoon ak doomam yii mu ko àndaloon nga xam ne dañoo tëjoon seeni kër bàyyi seeni tool sëñ Fallu mi nee na jaaru toon ci ay toolam ba yàlla suñ borom dogal sëñ Seex Jëmb dem mu làq ngërëmul sëñ bi sëñ Amdi Moodu Mbend wutu ko ca jataay ba moom itam def ca taxawaay bu mat sëkk ak yitti ju kawe nanguwut sax ñu wàcce koor gi sax sëñ bee mujj di ko jox ndigal na ko liggéeyub koor gi munta ànd ak liggéeyub daara ji waaye dafa mel ne yëgoon na ci xelam ne aw fanam du weesu lii moo tax bi liggéey bi àggee ba yàlla def nee na boobu moom mii nekku fi ma ngi ca tool ya mu ñëw wax ceeg sëriñ bi nee na bi muy tàggoog sëriñ bi ci leen na sëriñ bi jàppal bis
ba yàlla dogal moom mi mu ne ca tool ya fekkiwu ko kon loolu bi mu dikkee sëriñ bi wax sëñ Cheikh Abdou Latif na ko téye na ko téyel sëñ Basiiru danaa ci ñëwaat ci biir wax ji ndax loolu it day lu am solo lu mat a leeral kon sëñ Amdi Moodu Mbenn moom itam ñu ngi koy ñaanal sunu borom dolli ay leeram ca dajale ko ak ngërëmul sëñ Touba ak ngërëmul Cheikh Ibra tey ñaanal nag sëñ Amdi Xadi mii fi ne nga xam ne ñépp a am ci moom yaakaar am na loo xam ne sax boo ko waxee ci nit day ëpp nañ ko ñaanal rek yàlla bu yaakaar tas ci moom ñi ngi nuyu nag délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci président de la république Bassirou Diomaye Faye te ki ko jiite di sëriñ Moustapha Njekk Sare ñi ngi lay yóbbante nuyób sëriñ bi ak ngërëmam ci seen teewaay bii ngeen teew ànd koog moom kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di ko yóbbante ab nuyoo ci premier ministre Ousmane Sonko yow nag sëñ Moustapha xam nañ li nga doon ci dëkk bi ndax sa turandoo Moustapha Njekk sëriñ Moustapha Diop Njekk ko xam sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek xam nga ko say bokkit di cosaani yoon wi kon génnoo fenn yoon wi ñu ngi lay nuyu bu baax ak délégation bi nga àndal bépp di sant ñépp nag ne waaye nag Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha wax ko ne ko naa wax nag waa Mbàkke ne leen mi ngi sant sëñ Moustapha Mbàkke mii waaye yéen it na ngeen sant sëñ Moustapha moom sëñ Bass Sam mii ndax nee na lu mu man ak lu mu man def na ko ngir sëñ Mountakha teew fii sëriñ bi it nee na defut lu gën a farata ci moom ñëw teew Mbàkke nee na ngant moo ko dab mooy ngant yi am ci jamono rek nee na loolu képp ko tee ñëw waaye nag yàlla dafa def fan yi ñu ñàkk ay kilifa yu mag yoo xam ne kuy dund yoon wi faw mu am jeexit ci yow tàmbalee ci sëñ Sidi Naar Jenn yàlla na ko sun borom dolli ay leer ñu teg ci xalifa maam Thierno sëñ Bass Anta Ñang moom it doo doon ko am taxawaay miisaguñ ko sax sëñ Amdi Moodu Mbenn dem noonu la demee ndeysaan ak sëñ Xalil Sarr nga xam ne ñooñu ay jëwriñ yu mag lañ doon ci yoon wi kon yooyu yëpp day am jeexital yoo xam ne ñépp ko yëgandoo bi ci mujj nag te nga xam ne moo jàpp ñépp mooy sëñ Moustapha moom sëñ Saaliwu yàlla xam na ne ci suba bi ko sëñ bi wooyee nee naa ko ñaanal ma bu baax ba mu jig ma nee na ndax yëg-yëg bi mu ci sëñ Moustapha daa sori ci moom de nee na ñu dimbale ko rek mënu cee wax nañ nangu ñaan sëñ Samad àggaleel waa àggaleel sëñ Abdou Samad dafa ne sëñ Bass fii mu toll tey la ko mas a gis nañ àggale rek nañ nangu ñaan mënu ko leer jox naa may ma nii toogal ñu àggale sëñ Abdou ñu may ko rek sëñ Abdou Samad àggaleel ko kàddu yi ñaanoon na ko ba tàyyi wax na ko it ba tàyyi moo taxoon mu doon waxlu waaw moom de dafa mel ne li jàpp sëriñ Bass ñëpp la jàpp xol yëpp a fees
xol yépp a tiit waaye nu ànd ak dal teewluwaat yeesalaat suñ pas-pas ci sëñ Tuubaa jébbaliwaat suñ bopp te wóoluwaat sëriñ bi te xam ne moom dong nga sëñ Moustapha Saalix mii ko yëngal ba muy tuur ay xéewal fanam yu mujj wax na wax joo xam ne pas-pas mënu ko weesu mooy sëriñ Tuubaa boo ma tànnalee ma fekk si le moo ma gënal loo mën a am boo tànnee ma toog it ma toog loo ma tànnal neex na ma ñaari fan lañ ci teg mu dem wuy ji sëñ Tuubaa kon nag cër bi mu la joxoon ak bi mu jox bokk yépp waaye bi mu jox taalibe yépp mënta ñàkk yaakaar ji ñu amoon ci moom ak fi mu féete woon yoon wi de ko kenn bu dëgër dëgër bu jekkee-jekki demee nii rek jeexit jo ci ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo dafa toll ak yaa wax rek yaa jooy waaye ñëpp a jooy kon nag sëriñ Basiiru mënta waxate dara man it mënumaa wax dara waaye ñoo ngi sant ñëpp egg leen tax may leen ko ma àggal delsi na may leen ko ma àggal waaw baax na bisimilah alhamdulilah santaat rek la ak cant rek la nee na sëriñ Moustapha Mbacke Njaate ci turu Mbacke nee na ku tudd Mbacke boo tuddee njabootu borom saam ba noppi faaw nga tudd ko nee na mi ngi jéggalu bu baax nag waaye daa am loo xam ne mënuma ko ñàkk a wax nee na ndax sëñ bi da koo wax ne ko na wax waa Mbàkke na leen liggéey bi defar na ko ba noppi mu seet ko doy di doomam di ab taalibeem di sëñ Moustapha Mbàkke mu jiital ko ci liggéey bi waaye liggéey bi nag na ngeen xam ne daane ci bopp bi waaye nag yéen waa Mbàkke yéen ak moom yéen a ko war a ànd la ca desit wax na leen na leen lu ngeen ci deful rek moom sëñ Muntaxa nee na moo koy def ci alalam kon yéen kon képp ku dëkk Mbàkke na nga laxasaayu te góorgóorlu te topp ci ginnaaw sëñ Moustapha te xam ne li tax yaramam daw bi muy bëgg a wax ci moom mi dama fàttaliku fu muy waxtaane ak sëñ Muntaxa ak sëñ Moustapha Saliou nee na ci loolu la xelam dem mu ne ko ku fi nekkal sëñ Touba nee na wax na ko ci sëñ Muntaxa bu yàggul ci jamonoy corona bi mu ne ko nee ko lépp loo xam ni moom sëñ Muntaxa moo ko xalaatal boppam te kenn xalaatalu ko loolu ci sëñ Touba la jóge nee na daal di ko ciy tegal moom sëñ Moustapha Saliou ne ko na ko nee ko li ñuy wax diisoo baax na nee na mooy wasaawirhum fil amri waaye fasdah bi ma tuumaru ndax nee ko moom mi fi nekkal sëñ Touba inna kafaynaaka al mustahzi'un lu mu dugg rek faaw mu am ci ndam nee na loolu la xelam dem moo tax itam sëñ Moustapha na sam xel dal ndax yan bi la ko sëñ bi joxee mbirum sëñ Touba du ay pouvoir yu ñuy délégué liggéeyal sëñ Touba rek la boo ko yéen wutoon jàppe ko ni nga ko jàppe nee na kon moom xelam du dal waaye tànn gi la sëñ bi tànn ci laa gën a yéeme ne ku fi nekkal sëñ Touba lu mu xalaatal boppam te kenn waxu ko ca sëñ Touba la jóge nee na bul am sikki sàkk bul tiit ndax sëñ Touba noppi na ci lépp defar na lépp ca tànn gi mu la tànn ba mu lay tànn man mi muy gën a waxal sax wax na la ko ba noppi na la demal ci sëñ Bass kon xam nga ne kon boo dee sikki sàkk sax xoolaatal sa Pastef te yow xam naa ne am nga Pastef ndax sëñ bi seereel na la tey ma dégg ne la sama ñëw fa ak sama ñàkk faa ñëw mënta wàññi dara ndax lu ma doon yaakaar ci yow ba doy loola
ba tànn la fekk naa ci yow lu ko ëpp loolu mënee su ko weesu loolu ñun ñii ñépp moom la ñuy wër kon am nga ngërëm kon yow da ngaa am tawfeex li daloon sëñ gaawaan ci diggam ak sëñ Touba moom nga am ci sëñ Muntaxa ndokk ak Cheikh Issa Diène léegi loolu day am ñoo xam ne dañ daan yàgg ci daara ji ku mel ne sëñ Mandumbe yàgg fa lool sëñ bi yeex leen a wàcce waaye gis ngeen fi leen sëñ bi tegoon ak liñ féetewoo woon ci biir liggéeyu kër sëñ bi ci dundu kër sëñ bi ak lépp xam nga ne daa gudd loo xam ne sax mënee su ko wax waaye nag kon li ci des mooy loolu mooy yéen waa Mbàkke ngeen góorgóorlu te laxasaayu te xam ne lii ma wax ci liggéey bi rek moo fees xolam ndax sëñ Muntaxa daa am mubaarakul ibtidaai amit maymunal intihaay ci daara ji ci yii ak université bi muy lu jafe ndax tàmbali moo gën a yomb àggale kon tawfeex la moom Cheikh Mamadou Muntaxa am na nitug yàlla ku mag bi xam ne bi sëñ Sidi Muxtaar di door a nelaw dégg naa mu wax ne moom day miinuma ko waaye nag moom lim xam ci diggam ak boromam futooxaat yu bari sëñ Muntaxa dana ko def ci biir ak xilaafaam muy lii suq dawaaman futooxaatin akoonu biha busra liman bi hudal islaami xaddaana waaw nee na busra ji sax sëñ Basiru da ciy feeñaat muy tawfeex ju rëy joo xam ne moo tax ma ne la ba sëñ bi joxe ndigal Baay Faal yi ci lii ban amee ci ndam lii na la wóor ne noonu nga ciy amee ndam sëñ Touba nag ci pas-pas dong mu la ne ndax li ci des li sëñ Ablaat daan wax liggéeyal sëñ Touba yomb na day féetewoo coono ba bàyyee la sag ba loolu dong moo ci nekk kon góorgóorlu jeexale kàddu yi nag jox sëñ Abdou Samad mu ñu dalal ñaar ñii loolu itam fi ma ko teg mooy sëriñ Souhaïbou barki démb damay waxtaan ci moom ba xaw a xaalu ndax sëriñ bi xam na ci dara ndax lépp ci kanamam la nee na moom mii bi mu dalagut moom mii sëñ Abdou Samad daa taxoon sëñ Abdou Xaadir nee na boobu mi ngi toll ne ñaari gone yi mu ñëw fekk ko ci kër sëñ Abdou Xaadir xam nga gone ku ko jox ab dërëm doo ko gaaw a fàtte mu ne ma xam nga ma ne ko déedéet mu ne ko man la Abdou Samatum sëñ Souhaïbou boobu moom mii ñëwagut kër sëñ Souhaïbou waaye yàlla dogal bi ma ñëwee kër sëñ Souhaïbou ni ma sëñ Souhaïbou bëgg rek noonu la ma bëggee woon moom mii sëñ Souhaïbou laa doon yéem bis ba mu ma gisee rek ba mu ma njëkkee gis maak sëñ Abdou Samad sama mag ñu andi ko ci moom la tàmbalee am ci man yërmande ju xóot boo xam ne dem bërki dem rek laa ciy wax ak nit ma ne ko néewaana ku ne ca daara ja muy may la ngay ñëw ci moom te man mësumaa gis tàngooru sëñ Souhaïbou moo tax nag ñaar ñii sëriñ Souhaïbou sëñ Touba da ko masa woolu ci njaareem dégg ngeen ko ba tàyyi ci biir nettalee sax nee na fekk na sëriñ bi di bind xaw ma nag woo yoon la wala woneen am na ci woo xam ne daal nee na maa ngi xool sëriñ bi di bind waaye nee na fel yi dañoo sam yaramu sëñ bi ba munta xàmmee couleur bi waaye nee na yàqalu sëñ bi dara ci mbindam nee na loolu ci sëñ Souhaïbou la ko déggee am na ci yoon woo xam ne sëñ bi da ko wóolu njaareem teral ko tàngalal ko ataaya ne ko xam nga lu ma ci jubloo bëgg na nga fonk alxuraan ak teral alxuraan
te moom bareetu ci jataay lu muy ñëw xam naa ne daal yu bari soof na ko fi mu ne rek ñun ñëpp it looloo ñu dal ñun ñëpp moo ñu dal day am noo xam ne suñu àdduna demee ci sag wet da ngay dem ba suur lépp moom it moo ko dal moo tax boo gisee yaramam daw bu may waxtaane sëñ Moustapha Saliou naka waxtu woowu lay faatu ne lu kimaan la te fekk na alxames mu yónnee ci moom ne ko ne dimanche danaa fa ñëw bu soobee yàlla maa ñëwal sama bopp muy alxames dimanche ju ko jëkk mu samedi ja mu nelaw ci guddi dimanche ja mu nelaw waaye li ma wóor rek yàbbaale na ngërëmul sëñ Touba fu ma ko masaa gisee damay mel ne ku doyulut ci moom ak loo ko gëj a gis ndax bëgg gi sëñ Touba ak fi mu toll ci sëñ Touba waaye àggoon na nag ci xaal boo xam ne da ngay xam ne kii moom nekkatut ci jamono ndax boo miinee mbindi sëñ bi yu mujj yi daan waxtaan ak moom moo tax man mii li ñàkk maa ko xam dëgg-dëgg weer wépp yaakaar naa ñi ma toogal ñépp dégg nañ ko dafa mel ne sama yaram daa yëgoon sëñ Moustapha ma naan li ma naqari mooy li ne ci sëñ Moustapha ci xam-xam ak bëgg sëñ Touba ak wóolu sëñ Touba yoonu jëriñoo wuñ ko loolu daal moo ne ci xolam rek Mbàkke ba doon jërëjëf Mbàkke ñaari xale yi ñuy dalal ñaari xaadim lañ benn bi sëriñ Abdourahman moom sëñ Muntaxa moo ko jur kenn ki sëriñ Moustapha lay jàngalekat moo ko jur waaw mii waaw lu kiimaane la moo jur baayam léegi nag man xar yëpp dañuy dalandoo bu sëñ bi waxee rek ngeen wax léegi man damaa bëgg a dimbale waa Mbàkke dimbale waale saa bopp léegi naa man sama ñaari junne ngi nii sëñ Moustapha yéen waa Mbàkke dimbale leen seen bopp dugal seen wàll ci addiya ji daara ji ñàkk cee def dara wóoru yéen ñëpp nag laa wax ministre sëñ Moustapha na ñëpp ñëw dugal seen addiya ci daara ji ñàkk cee def dara wóorut ñibbi di ko waaj wóorut waaj leen damaa bëgg a dimbale gars yi am na ci ñoo xam ne li ñu yor du génn def leen ko fii bu ngeen bëggee am njariñ jox leen ko sëñ Moustapha ma nga ne bu ma ko kenn jox ko leen te leen ko jox ko gone yu ndaw yi ci des bu ñu waxee wax leen bu sëñ bi waxee wax leen. yaa ngi may dégg déglu bu baax dégg nga lu ma wax na nga ko wax dégg nga baa siin miim alif laam hoo baa siin miim alif laam hoo baa siin miim alif laam hoo li yéeme mooy baagu njëkk gi ci alliwa ji sëñ Touba ko bind baagee sëñ Abdou Khadir ko bind ñaari alliwa yi ji sëñ Abdou Khadir ci gii sëñ Touba ci bind genn wet gi sëñ Abdou Khadir la genn gi sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad mii lañ ci dalaloon genn alliwa ji baayam la ci sëñ Touba dalaloon ngeen jóg dem sëñ Xabbaan mu ñaanal leen amin ak sëñ Saaliw taxaw leen nii waaw sëñ Xabbaan nee na nga boole ñaanal ñëpp nee na nga boole far ñaanal ñëpp na ñëpp tàllal yóbbu leen seen addi ci sëñ Moustapha bu ngeen bëggee def ci